Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coow li ak mbambuli ci réew mi jamono ji l'observateur nee nañu mooy fichier électoral bi ubbil yéenekaay bi li ñu gisagum ci vérification dossier parrainage bi journal bi gis na ne ubbi na buntu bu ñuy jëmee ci contentieux électoral ay candidat yu ñu rëkkale ndax seeni parrainage baaxul ak i candidat yu ñu ne nañu ñëw mottali ndax li ñu yor ci parrainage matul journal bi nañu moo tax ñu gis ci réew mi ay candidat yu jóg taxaw di xeex ak jébaane ak ŋàññi système électoral bi mu di ay mbir yooyu l'observateur gis na ne bu ñu ci waxul jug taxaw ci teel koo régler mën naa jur réeroo gu rëy ci élection présidentielle yi ñu jëm ñaareelu tour contrôle parrainage yi l'observateur mi ngi ñu wax ne tey lay tàmbale ñaar fukki candidat ak ñett ñoo war a dellu ca kanamu commission contrôle parrainage ngir mottali seeni parrain vox populi nañu juróom-ñeenti candidat ñoo jàllagum parrainage am na ñaar fukki candidat ak ñett yu war a régulariser am fanweeri candidat ak juróom yu ñu éliminer d'office ndax parrainage yu bon juróom-ñeenti candidat yoo xam ne clé USB yu ñu yóbbuloon commission contrôle parrainage commission ba da leen koo delloo ndax nee na leen mënu ko ubbi ñi ñu éliminer ci parrainage ndax amuñu attestation mu di kayit wi wane ne joxe nañu seen caution vox populi nee nañu Ousmane Sonko la ak yeneen juróom-ñaari candidat réew mi quotidien xëy di ñuy yeggee leeral yi bàyyeekoo ci waa conseil constitutionnel jëm ci li tax exploité wuñu dossier parrainage Ousmane Sonko bés bi la jour nañu candidat yi ñu rëkkale woon ñu war a jaaraat ca kanamu commission ba seen requête ba ñu yóbbu woon démb ca conseil constitutionnel juróom-ñaari sage ñu fa fekk noo bu wow kong lañ leen ci tegal Aminata Touré compagnie lañ doon sàkku yéenekaay bi nee nañu amuñu ko Abdourahmane Diouf borom awale moom it ab requêtam dañu koo rejeté ñaareelu tour contrôle parrainage bés bi la jour mi ngi ñuy fàttali ne tey lay tàmbali le quotidien di ñu xamal ne ñaxtu yi xultu ak njàmbat yi ñoo ngi ne kuru ci contrôle parrainage yi ba moo waral am na lu mat ñaar fukki candidat ak juróom-ñett yu déposé seen recours lañ ci bëgg mooy parrain yi ñu ne wala balul ñu régulariser leen ci xët mu njëkk journal La Tribune expert électoral bii di Ndiaga Sylla ma ngi fay wax ne logiciel bi ñuy saytu ak di ko càmbare parrainage yi candidat yi xamuñu ko journal Sud Quotidien moom li mu xam ba xam ko mooy système parrainage citoyen baaxul ci ku bëgg a doon président société civile bi ci réew mi am na ñenn ci ñoom ñu yëkkati seen kàddu di yëglu ak a dànkaafu ci journal Point Actu bokk ci ñoom Moundiaye Cissé njiital ONC 3D ak Babacar Fall bu GRADEC ba tey ci Point Actu Aminata Touré ma nga fay wax ne dañoo war a arrêter processus électoral bi ndax ni muy doxee ne bu ñu ko seetaane dafay saboter élection présidentielle yi ñu jëm coow lu bari li am ci fichier électoral bi moo waral direct ci news di laaj ci diggante Sénat direction générale des élections ak conseil constitutionnel kan ci ñoom moo ci fichier électoral bu baax bi li ñu nar a gis ci élection yi te du doon lu baax enquête dina kay nee nañu mooy candidat yu jigéen ñi ak ni ñu néewee juróom benn lañu muy professeur Amsatou Sow Sidibé di Anta Babacar Ngom di Aïda Mbodj di Rose Wardini di Aminata Assome Diatta ak Aminata Touré te ci ñoom juróom benn kenn kott di Anta Babacar Ngom moo jàllagum parrainage leneen li enquête dina kay gis ci candidat yu jigéen ñi mooy ñi bokkoon ci élection présidentielle yi 2019 yi amul kenn ci ñoom ku bokkaat ci yu 2024 yi ñu jëm ñu dem ci football bi équipe nationale Sénégal bu football bi doon football démb ak waa Niger ci match amical ngir tàggatoo ak waa Sénégal laata ñuy dem Côte d'Ivoire stade yéene kaay mi ngi ñu wax ne li ñu gis ci footballu gaynde yi démb ponum pur la dàq na pon waaye pon dàq na ko ne match ba ci 1-0 ci la mujj te laata ñuy am but ba sonn nañu record yéene kaay nañu budul woon ak Formose Mendy mi dugal butub Sénégal bi match bi di waaj a jeex kon lambay dana ñaaw Formose moo sauvé opération tàggatoo ba lise ko nañu am nañu victoire ci kaw Niger 1-0 waaye victoire ba na la ko yàlla nëpp ne footballkat yi Sénégal yi bari na ci ñoom ñoo xam ne démb kenn xàmmeewu leen woon Ismaïla Sarr mu feeñul fenn Iliman Ndiaye mu meloon ne ku newuloon ca terrain ba akum Nicolas Jackson moo xam ne bañoonu dugg sax a gënoon duggam ba lise ko nee nañu lii mooy li feeñ ci match sub démb ba suur nañu Sadio Mané may seetu ba tax mu raté match sub démb bi bokk na ci li gën a compliqué mbir yi